kon moo tax mu indi pas-pas bi waaye pas-pas bi moom tënkee ko xasida gi dégg nga añ bi rek la tënkee xasida gi muy fastabsiroo na ko suñu blaat mu baax mi daan ko firee kon bég leen di bàyyeeku ci sawbug seeni jaayante allazi gi nga xamee ne jaayantum jaayante ngeen ko bii yàlla fiima mada cëlaway xabla yow mi xatti lu jiitu bis bii ma bindee xaasal xatt bii bind allazi mooy mbind mi nga xam ne nuqi la maa ngi ko jëlee maa ngi ko toxalee dina law yu bàyyi ko ca alawa ji al mahfuus gëri guñ wëttu walaahu te mbir moom yàlla wakiilun aji seedal alama nuqulu ci lii nga xam ne wax nan ko mu ne nag kon pas-pas bi mooy tax da mën a bokk ci fastabsiroo yi mooy fexe jaayante bu dëgër joxe sa alal boo bëgg am aljana boo bëgg a dugg aljana da ngay joxe sa alal joxe sa bakkan moo tax nag muy indi baatab bi bàyyeeku ma li si bàyyantu bii pas-pas bi de mooy jaayante ngeen kook yàlla te deltuwu leen gannaaw mukk ca la wëy lu jiitu bis bi nga xam ne ci laa bind mi kon day wane ne moom jaayanteeg yàlla gi mos tu dañ di jaayanteeg yàlla ba ki rek muy bind mii maanaam nekk ne dafa bind mii rek jaayanteeg yàlla déedéet bind mi moom ba mu koy bind dafa fekk yàlla nangul na ko ata fastabsiroo ba may ko mbégte ma léegi nag moo tax mu bind xasida gi di ko sant ci yow ama bi nii ma tara bi ko faadif waaye lu jiitu muy bind mi moom fekkoon na moom suñu borom defal ko maanaam mbootum aaya ji am ko defale woon sahaaba yi antoonu yonente bi salaa sallam nga moo tax ma ne cëlaway lu jiitu may bind maanaam xasida gi nga xam ne maa ngi ko jëlee ca lawhul mahfuus laa jaayantoo nag yàlla ba yàlla may ma mbégte wax ci busuru fastabsiroo nga xasida gi nee na maa ngi ko jëlee ca lawhul mahfuus bind ko lawhul mahfuus mooy aloo ji nga xam ne lépp dañ ko bind mboolem téere yi yàlla wàcc yëpp foofu lañ ko bind lépp ma nga ca dogali yàlla yëpp foofu la ko bind maanaam bu doon aloo ji nga xam ne taalibe bi moom lay bindee di ko seetloo ji maanaam mooy misaal mooy lawhul mahfuus kooku lépp fa lañ ko bind innahu al-qur'aanul majiidun fii lawhin mahfuus nee na nag xasida gi jëlee gi ma ko jëlee lawhul mahfuus dégg nga nee na loolu yàlla seede na ko bu ngeen weddee nii itam lawhul mahfuus laa ko jëlee du tee yàlla moom seede na ko bu ngeen weddee nii itam jaayante na ak suñu borom may ma mbégum fastabsiroo suñu borom ba tey seede na ko mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbina si moom muy borom tedd nga ma yasifoona walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju salaamun jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ko yàlla mosu yónni wala am du melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi néb ne maa ngi daani xasida gi di tudd màggaayu sama borom ak sellaayam di ko sori lépp lu yellu ci moom muy borom tedd nga lépp luñ koy melal ci ay doom rek an ko koy danoo sel ndax mustahil la ci moom jàmm yàlla nekk ci mboolem ko yàlla mosu yónni melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla moom muy borom bi néb bu tàmbali waat geneen xasida goo xam ne da koo tënkee wa basiri la siina aamano maanaam baatab basiri la siina amano maanaam moom la tënkee jëmmi xasida gi tàmbale bismillaahi sos na ma sama wax ci du turu buur bi rahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna arrahimi buur bay aj yëram ku soob ci àlaxira sala yàlla sax dàkk di julli allahu yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi muhammadin turu mooy muhammad wa ali yàlla julli ci waa këram bu sant bi ak saabaam ja sallama tamu dolli ko la tasliman ak dolli wóolu di wàccillaahi ngir jëmmam ji moom yàlla képp taala mu muy aji kawe alkarimi tey aji tedd tattu ci laa bindee alxasaid al jihaadiyata saadi yi nga xam ne dama ko doon def ngir jihaad taqabalha maa ngi koy ñaan ba dana ko nangu mii nii jëlee ci man qadari asamati saati ci kàttanug màggaayu jëmmam ja kafaani maa ngi koy ñaan ba dana ma fegal man xalaw nii ñi nga xam ne dañ maa bañoon dina naa si ci nit ñi bil imatati min sahri rajab ama sasin wa kafaani xayrahum min al ahdaai wa ashara fiya wa basiri lasina amanu moo tax mu ne maa ngi tàmbali ci tur yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yéram ku ko soob ci àlaxira maa ngi dagaan moom yàlla moom mu sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi doom mooy Muhammad maa ngi koy ñaan mu julli ci waa këram ak saxaabaam ya maa ngi koy ñaan mu dolli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu nga xam ne moom lay dagaan mu julli ci yonent bi waa këram ak saxaabaam yi nag ngir jëmmam ji kawe ji képp te tedd maanaam ci laa bindee xasida ak jihaad jii maa ngi koy ñaan nag comme jëmmam ju tedd ji rek a tax mu bind ko lépp loo def ngir jëmm yàlla mën na koo nangu loo def jëmm yàlla taxul nag yàlla mën na koo bañ a nangu ngir da nga ko defut ngir jëmmam jë ne comme jëmm yàlla rek a tax ju tedd ji ma bind xasida gi nga xam ne xasida jihaad la maa ngi koy ñaan mu nangu ko kàttanu màggaayu jëmmam ji na xool ni jëmmam ji toll rek mu nangoo xasida yu noonu maa ngi koy ñaan mu fegal ma ñi nga xam ne dañ maa bañoon ci nit ñi faatal ma leen ci weeru rajab atum 1323 jaksas mooy at mu bind wakkaanaa xanaa leen na su moom niin maa ngi koy ñaan ku dul ñooñ sax ci samay noon mu musal ma ci ñoom maa ngi koy ñaan mu feeñalee ci man barkeb aaya ji te mooy wa basir la si na am noonu mooy suñu borom dane bégalal ñi gëm yàlla
maanaam bégalal ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ne aljana mi ngi leen di xaar yàlla maa ngi koy ñaan wakafaani mu fegal ma man xalaw ni ñi nga xam ne dañ maa bañ nga mina naasi ci nit ñi imaatati ci faatal ma leen min sahri rajab ci biit weeru rajab ama jeg sa sin 1323 wakafaani maa ngi koy ñaan ba dan ma fegal xayruhum ku dul ñooñu sax minal ahdaa ci noon yi noonu yoo xam ne bokkuñu ak ñii maa ngi koy ñaan sax mu fegal ma ko li nga xam ne da leen faat ci biit weeru rajab ci 1323 maa ngi koy ñaan ba tey wakafaani mu fegal ma xayrum ku bokkut ak ñooñu minal ahdaa ci noon yi asaara maa ngi koy ñaan mu feeñile fii ci man max naa wax ji mu wax wa basiri la si na amunoon nga xam ne kon moom sëriñ bi mooy mbégum jullit ñi moom dafa bégal jullit ñi ci lislaam ba noppi sëriñ bi dafa doon mbégum jullit ñi moom toog kon képp ay ji dafa fiiñ ci sëriñ bi ndax lislaam ci moom la yëkkati ko jullit ñëpp dañ ko war di tiitaroo di ko ndamoo ndax jihaad ji dafa toon ko lul ngir jëmm yàlla wax na ko ci xasida gi katabtul xasaayid al jihaadiyata lépp ngir jullit ñi rek waaye amutoon lu sëñ bi doon def ci géej gi ngir njabootu bopp wala ay taalibe bopp ne ba muy ñëw sax mënoon naa wax ne sëriñ bu ne lay indaale waaye mu ne sëriñ boo xam ne xëytu yonent bi lay fekk ci texee di jëlee leen ci yóbbu leen aljana yàlla jox yi ilaa xaw bi saadatana wala tafina yeman jëmel xalq niiraana mu ngi noonu yàlla maa ngi koy ñaan mu fegal ma ñi nga xam ne dañ maa bañ ci nit ñi faat leen ci weeru rajab 1323 ngi koy ñaan itam mu fegal ma ku bokkut ak ñooñu ci noon yi maa ngi koy ñaan mu feeñalee ci man max naa wax ji mu wax ne wa basir yi bu yónent bi na nga bégalal àlla si ñi nga xam ne amuloo gëm nañu mooy boo déggee loolu rek mooy bégte moom mooy bégal ca lay la jara bégle mooy aljana jullit ñi suñ borom xibaaru yónent na ko bégalal jullit ñi mooy aljana mi ngi leen di xaar xasida gi mu ngi tàmbalee wajjahali man saaqa anni durra ila siwaaya wa hadaani barra wajjaha jëmale na lii ci man yàlla mi nga xamee ne saaqa màng na xan nii mu walis ma durra lépp luy xeetu lor ila siwaaya mu jëm ci ku dul man hadaani te mu gindi ma barra ci li nga xam ne moo di ak mbaaxam nee na suñ borom subhaanahu wa taala lépp luy lor màng na ko waxut womat na ko de lépp luy lor rek suñ borom màng na ko mu jëm ci ku dul man gindi na ma bopp nag ci mbaaxam ci tiraangam dong waxol ci tiraangam ak baax gi baax la gindil ma boppam bërëb lépp luy lor mu dàqal ma ko toon wajjaxa jëbale na lii ci man yàlla mi nga xamee ne saaxa màng na dura lépp luy xeetu lor andi moolis ma daa si waaye mu jëm ci gurut man wa hadaani te mu gindi ma nag barra ci li nga xam ne mooy tiraangam muy mbaaxam tuune muy jëmale ci man ay tiraangam waxtu jaay naa ko wa jaaxattu te jihaat naa ak noon ya ngir jëme yàlla rultu te tàggat naa albahra géej ga wala ulaaxi te duma dajeeg mukk wajjalan genn njàqare fu doxraa wala ku ñu dàq mu wala si yërmande yàlla ndax buñ ne baata daxara fioxlu solaas yi daxartu addaxaru idhar asdara mooy daxru buñ ne daxrul kalba mooy abxaduhu na mooy sëri na ko maanaam dàq na xaj bi mu sëri ñu ne daxru adduhu mooy saxaqoho xadda ali wala ñu ne daxaruhu ñu axlal jabali mooy dafaahu mooy joj na ko loo xam ne dafa dàqu li germaane loolu da nga ko jàng sax su lu mel ni suratu saafaat yi am na fu yàlla di waxee ne yuxsafuuna min kulli jaanibin duhuran moom kat des na dàq leen ñi bàyyi ko ci bépp gox bépp wàll dàq mooy yaatin yi nga xam ne daan nañ yéeg ci kaw asamaan di sàcc déglu jigéen nag ba nga xamee ne borom tere na leen loolu tut ay garde corps yoo xam ne ñooy garde asamaan ci ay malayka nga xam ne ñoom buñ jëmee di sàcc déglu rek malayka yooyu ci boppam ñoo amee ay étincelle kunaa naquudu minhaa maq'ida lis-sam'i faman yastami' laa yajid lahu shihaban rasadan nga xam ne malayka yooyu ñu leen di sànni ay étincelle ay safara yooyu su ko defee ñuy daw lu moo tudd duxur mooy koo xam ne dàq nañ ko boolu yërmande yàlla mooy fu mu jëm rek mbugulum suñu borom rek la fay dajeeg ba nag ci jiitu mooy iblis bokk na ci tur mooy duxur sëriñ bi ne biixtu jaay naa yàlla wa jaaxatu te jihaat naa ci géej gi ngir jëmam jë ulto te tàggat naa albahra géej gi lu muy të tàggat naa ko wala ulaaxi te dajewu ma mukk wajalan genn ak njàqte aw doxraa wala ku ñu dàq mbuli sirmande yàlla géej jaayante def naa ko yàlla géej jihaat te yàlla tax rek def naa ko géej gi lu muy dëgër tàggat naa ko ndax koo xam ne dana aya baxru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba ki jikre def lu ñox jor yi na ko yow géej gi nasaraan si nga xam ne dañuy bokkaale bu ko nangu wéetalal sa borom bul ko ñetteel sa borom kenn la de na ma seedal ne man jaamub yàlla boo xam ne liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma seedal loolu gis nga kon tàggat na géej gi mais danaan waxante géej gi
nekkee ci géej gi moo tax mu wax ne bu dee jaayante def naa ko ak yàlla bu jiyaat ngir jëmmam ji def naa ko yàlla nagul ma lépp géej gi tàggat naa ko rek dajiwuma benn njàqare xol kooku mooy wajal benn méttitu xol war koo xam ne dañ koo dàq mooli yërmande yàlla noon yi maanaam kenn teglu ma ci fitna bu may naqar yi te li ma amoon li ma bëggoon sama borom yëpp def naa ko sakatu sot naa rek sama borom kër yi ma moom muy aji tedd sukura ak cant waxat kafaaniya te mbir moom fegal na ma al asa lépp luy lor wal makara ak pexe gërëm naa sama borom di ko sant di ko félicité moom muy aji tedd ji maa ngi koy cant gu bari lépp luy lor ba ma nekk ci géej gi moomu ci musal lépp luy pexe moo xam ne noonu yi doon nañ ma ko pexel benn ñi bëgg maa rey wala ñi bëgg maa tëj ba ma faatu ñi bëgg maa yóbbu fu ne pexe yépp yàlla nakkal na ko mooy yàlla fegal na ko seeni lor ak seeni pexe kartu sot naa rek sama borom allazi moom mi nga xamee ne jaraa diri mooy ñoddina liy jëmee ci man nafxaan fu njëriñ mën a nekk bi la asanti lu dul ak lor jaraate mu direeku nax wi ñëw sama wàll naa sama borom mi nga xamee ne fu njëriñ mën a nekk rek bàyyeekoo na fa bàbbeekoo fi ñëw ci man te nag ba mu ñëwee àndatuma ak lor sëriñ bi mooy borom njëriñ taanu toog lor ne njëriñ yi dafa direeku rek daal di ñëw ba mu koy defee na lor yëpp daal di daw dëdduma njëriñ yëpp ñëw ci man tiitu gërëm loo na xam man walis ka nga xamee ne xaada woo mat na lii jëmee ci man asikra téere bi di alquran wala ulaaxi te duma daje mukk fil baraya ci mbindeef yi kuraan li nga xamee ne moo di luñ sib mooy luñ fëkk kuraan li muy tekk mooy mbir mu tarta bon moom la yàlla waxoon laxat jiix say an nukaram ci diggante Seydina Xadir ak Seydina Muusa mbir mu tarta bon rey nit te tegoo ko fenn kooku nukuraa la gërëm naa suñu borom mi nga xam ne moo yëkkati alxuraan teg ko sama loxo ma moom ko ma dajeeg mukk ci biir mbindeef yi mooy loo xamee ne lu ñu bañ la mooy lu ñu bondu la dañ koo bañ ci biir mbindeef yi du ma dajeeg mukk ci biir mbindeef yi nga xam ne ñoom lay jëflanteeg ci àdduna lu ñuy wax nukuraa mooy loo xam ne yàlla bëggul ko ci sariya ku ko def radiitu gërëm loo naa aman walis ka nga xamee ne xaada womat na lii jëmee ci man sikra tiir bi di alxuraan wala ulaaxita du ma dajeeg mukk fil baraya ci biir mbindeef yi nukuraa mooy mbir mu tar teg lool du ma dajeeg moom mukk yàlla musal na ko ci biir mbindeef yi lu ñuy wax nukuraa mooy mbir mu tar ta bon si waaye fii dawaami farra lu la ayni la ulaaxi durra daw na ilaa si waaye jëm ci ku dul man fii dawaamin ci luy sax ba faw kullu la aynin képp ku ñu rëbbu laa ulaaxi du ma dajeeg mukk man suñ tubaab durra ay lor na jëm ci ku dul man ci luy sax ba faw te dootul ñëwati ci man képp ku yàlla rëbb bu wóoli sirmandeem rek suñu borom musal dama ci yow wax lor man tubaab duma ko jublu loolee itam dootuma jublu tu bàyyi naa li wàcc rabbiya jëmmi sama borom fra ma nga xamee ne daa wuyoon na bi sama borom Yusuf yi dana sellalal lii ñeema alxamra dundu ga xew-xew ba wuyoon ñi doon ma teg ay nattu ak i tiis ñoom nasaraan si fat naa ko bàyyi naa ko jéggal naa leen ngir ci sama borom yàlla setal na sama dund ndax ku yàlla sellal sa dund doo fàttali ko naqariñ la doon teg mu ne tarabtu bàyyi naa li wàcc rabee ngir jëmmi sama borom amra mbir ma nga xamee ne ma daa wuyoon na fii te sama borom Yusuf yi dana sellal li ñeel ma xamra dund ga la xewoon fi tukki ba yépp naa ni ku ko fàtte du ma ko fàttelu ko mukk dënmal sama borom subhanahu wa taala ci di ko sant tey boosu làq naa li wàcc rabee ngir jëmmi sama borom ajra yool bu rëy abadente faw lastu ulaaxi du ma dajeeg mukk hijra koo xam ne aji tere la ma làq naa yool bu rëy bu mag jëmmi sama borom subhanahu wa taala moo ma ko defal xanaa yool bu rëy ngir jëmmi sama borom ne kuy aaye kuy tere kooku dootuma jublu ko ak lu muy mën a tere rek kooku dootuma jublu loolu noonu bi la ci jublu ne hijra dañ koy wax mooy koo xam ne xuruju laylan mooy day génn guddi waaye ñi di ko aaye di ko dogale la ñuy wax xuruj am loo koy tere ci wàllu alal naam loolu la ñuy wax hijra loo xam ne daal da nga koy tere nit ki xëy na sax mën na xam yàlla dëkk koo digal yow nga jàllat bi ko da nga ko koy tere nag noon bi ci boppam moom sëriñ bi ne mucc na ci noon yi kenn dootu ko jublu di ko tere dara mu ne kon axoosu làq naa li wàcc rabee ngeen jëmmi sama borom ajaa yool bu rëy bëden faw lastu ulaaxi du ma dajeg hijra genn aji tere ku may tere dootuma jublu la si na toroxtaange gaa ñi nga xamee ne xalaw ni dañ maa bañoon yu duraa xamees na ko laa ulaaxi te duma dajeeg mukk gis nga ba tey ña nga xamee ne yëfuusu dañuñu laq xadra ak woru ñi nga xam ne dañ maa bañoon seen toroxtaange ñi yëpp xam nañ ko ñun xam nañ ko mën a wantoog sëriñ bi itam xam nañ ko bu ñëw danañ xam ne noonu sëñ tuwaay torox nañ
mu ne torotaange gaa ñi nga xamee ne dañ maa bañoon na ko ñëpp xam nañ ko kooku jarul laajte kii man Sëñ Tuubaa mooy ki gën a torox mooy ki gën a yées ne ñi nga xam ne dañoo woru am wor dafa nekk ci seen biir nëbbu ci ñoo duñ dajeeteeg man day wax ne suñu borom musal na ko ci mboolem ku woru rek musal na ko ba yow ak moom sëriñ bi du ngeen daje mukk ci saayir ak baatin ولتجني بأن أكون خديما للكتاب العزيز في كل حين هب لي اليوم هذا ديني منه خائما تاليا بخير اللحون ليكفي إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي وارفع دواء